aleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag ci wàllu ay li wax almabit ay ci wàllu fanaan ndax wax ba déggoo la wala déedéet. waaw bu fekkee tey góor gi dafay lépp ñaari soxna lépp benn soxna bokk en fond bëgg leen a sédd rek ay bu fekkee kenn ko ne yow mun wa lay la jox mooy ak bëccëg ak ku guddi boobaa loola sañ na ko sañ nañ ko imposé waaye bëggee kenn koy lépp bis ak ku guddeem nag faaw dañ caa war a diisoo ba déggoo ci ñoom ñëpp ñoo xam nañ koy nosé. waaye fekkee ne kenn ku ne bis la lay jox ak guddeem loola waxtaan mën na caa bañ a moom na ko góor ga taamoo noonu jigéen ñi dañ leen di forcé ñu fekk ko ca waaye bëggee jox kenn ku ne lépp bis na comme kenn ku ne ñaari fan mbaa ñett mbaa ñeent mbaa juróom lislaam daan faaw ngeen dajoo waxtaan ba ngeen déggoo ci. laaj bi ci teg mooy jigéen ji nga xamee ne comme góor gi dafa yor ñaari soxna nekk ak kenn gi ci réew mi beneen soxna ba nekk ca meneen réew nu ay gay demee na ay gay demee fan yee dégg naa ciy wax defoon naa ci as tontu waaye aada du soppi lislaam de xanaa kay aada mën naa dikk mel lu tax lislaam ba ko fa waaye aada moom du soppi lislaam aada it du doon luy mën a dëgg ba sañ nit ay xàqam déedéet kon bu fekkee tey ci li ñu xam ci lislaam mooy yow yaa yor ñaari soxna yoo xam ne bokkuñ fuñ ne waaye kenn ku la ci gàntu ci nga dajale ko moroom fam ne nekku amul boobaa moom looy wax ci ay norom luñ déggoo waaye du loo leen sañ forcé bu fekkee ne da nga am soxna say nekk fii Sénégal nekk fekk moom am seen soxna yaa ngi ko takkee ba barab sàngam comme tey Mauritanie nga ne ko damaa bëgg nga fekk ci ma Sénégal mu lànk bañ a ñëw boobaa moo bañ ñëw kon xàqam ca ay garot na noo ko doxalee baax na waaye fekkee ci sa coobare nga ko bàyyee fa mu ne loola boobaa moom nu mu bëggee ay ga noonu nga ko ci wax di fekkee ndax boo neex mu ñëw si kër ndax askinuhunna min haysu sakantum moo tax bu fekkee daal soxna si nu gëntulu la ak dikk ci sa kër am nga kër goo ko mën a fat xaj na fa nga mën ko waa jox dundam mu taxaw lànk na du fa ne boobaa moom xàqam ca ay ga noo ko mën a koy defee waaye fekkee moom gëntu yaa ko fa teg yow yaa ko fa bàyyee boo bëggoon teg mu ñëw boobaa moom nu mu bëggee ay ga noonu nga ko joxe waaw wallahu taala ahlam bi sawaab